léegi nekk na lu mënatul ñàkk ci doomu aadama téléphone portable boo solaatee téléphone original bu rafet lool te am kaaraange wool Mady Cissé sant yàlla boutique ci numéro bii ak sant yàlla boutique tànnal sa téléphone bu la neex. ndax mu doon ku taaru rafet lool te xeeñ lu neex jigéen bu nekk am nga say feem ay feem yi lay jàppale te doon sa secret loolu war a Victoria's Secret Dakar andi la produit di Victoria's Secret. Victoria's Secret am nay parfum yu neex lool ay diw ngir sa yaram liis te nooy ay rouge à lèvres yu stylé te mucc ayib kon nag boo soxlaatee bépp produit de beauté contactel Victoria's Secret Dakar ci numéro yi wala boo nga consulter seen site web bi Victoria's Secret mooy secret wu soxna si. pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw. aduna buñ nekk nii juddu na changé na màgget na te bés dina ñëw mu jeex tàq waaw aduna dina tukki ñëpp dellu ci suñu borom mu màgg mi te balaa aduna di tukki dina am ay signe yi woone ni bés baa ngi jege si te ci signe yooyu am na yu ndaw ak yu mag aduna day tukki dëgg la waaye waru tax nga teeku sa bopp bi rek di ko xalaat chaque jour ba mu commencé yóbbu sa xel mi te bés bu aduna di tukki yàlla kese moo ko xam yow mi di doomu aadama dara wóoru la ba xam dina la fekk wala déet. am nay nit yi la ciit woon ci aduna te xamoon nañ ni aduna dina tukki waaye tey ñoo ngi sàngoo suuf dara wóoru la ba xam dina la fekk kon nag julli li nga war a julli nga jaamu yàlla toppatoo sa liggéey ak sa njaboot jéem a lijjanti sa aduna yow bii tukki fi ak 60 ans 30 ans 1 mois une semaine 2 jours maanaam sa bésu dee te nga bàyyi tukkiwu aduna bu mag bi ci loxo yàlla ndax moom moo ne dina am te moom moo xam kañ la. léegi nag ci signe aduna buy tukki yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na yu mu ci xamal yu bari te ci signe yooyu ñoom dabba minal ard la bête de la terre bokk na ci. dabba minal ard la mooy dabba minal ard lan lay def bu génnee ci suuf si te fan lay génnee ñaata yoon lay génne ci aduna. lam mooy histoire mala boobu ak temps mi mat daari benn saxaaba wu yonent bi alayhi wa salaatu wa salaam bu ko gis. lam mooy mala boobu di génnee ci suuf si bu aduna di waaj a tukki loolu la ñuy gis ci vidéo bii incha allah. kon nag xam nga li nga war a def emel vidéo bi nga partagé ko ak sa xarit yi comme ça ñoom tamit ñu mën a xam lam mooy dabba minal ard. bu fekkee ni nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yom solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek danga ko ci sa YouTube directement. yàlla maag mi wax nañu ci alxuraan benn mala buy génn bu aduna di waaj a tukki sura 27 verset 82 te bu kàddu gi daanoo ci ñoom dañ leen génneel ci suuf si benn mala buy wax ak ñoom maanaam kon mala boobu day wax ak ñun bu génnee day wax ak doomu aadama yi. yonent bi Muhammad alayhi wa salaatu wa salaam wax nañu ci mala boobu dafa ne bu ñetti mbiri xasee ba feeñ ku gëmul woon wala ku gëm-gëmam dëggul woon tuub wala gëm dootu ko njëriñ dara la mooy ñetti mbir yooyu mooy jant bi jógee fi muy tëddee ñoom almasix ad-dajjal ak génn mala bi ci suuf si dabba minal ard bépp nit bi nga xamante ne tuubul woon wala gëmul woon bu njëkk bu mala bi génnee dootu mun a gëm wala tuub. te yonent bi alayhi wa salaatu wa salaam waxaat nañu ci mala boobu ci beneen xadis dafa ne ci signe aduna buy tukki njëkk a ñëw yi mooy jant bi jógee soow tëddee penku ak génn mala bi ci suuf si. lan la mala boobu di def bu génnee. yonent bi alayhi wa salaatu wa salaam nee na bu mala boobu génnee ñaari mbir lay yore benn bant ak benn jaaro bant Muusa alayhi salaam bi ak jaaro Suleymaan alayhi salaam bi te la lay def ak ñaari mbir yooyu lay marqué nit ñi soit ak bant bi soit ak jaaro bi bu fekkee ne nit ki yéeféer la wala naa fekk bu mala bi ñëwee ci moom daf koy marqué suufu bakkanam ak jaaro Suleymaan alayhi salaam bi daf koy distinguer comme yéeféer wala naa fekk. bu fekkee ni nag nit ki jullit la am gëm-gëm bu dëggu bu mala bi ñëwee ci moom daf koy laal ak bant Muusa alayhi salaam bi mu distinguer ko comme nit bu dëggu nit bu gëm yore gëm-gëm bu dëggu
te yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam nee na bu mala bi marqué nit bu gëm ak bant Muusa alayhi salaam bi kanamu nit kooku day leer naññ di briller di tàq bu marqué nag ab yéeféer wala am naafeq ak jaaru Suleymaan alayhi salaam bi kanamu nit kooku day lëndam ñuul kukku. maanaam kon bu mala bi génnee suuf si ba marqué nit ñi ni ngay doxee ci mbedd bi di gis ñii seen kanam leer naññ di briller ñii seen kanam lëndam ñuul kukku da ngay xàmmee nit bu amoon gëm-gëm bu dëggu naafeq yi ak yéeféer yi ndax mala bi bu ñëwee ñëpp lay marqué du bàyyi kenn te kenn du mën a rëcc wala tuub. kon marqué nit ñi ñu xàmmee leen mën a distinguer yéeféer bi naafeq bi ak nit bu gëm bi mooy doon mission mala boobu ci àdduna. léegi nag mala boobu fan lay génnee te ñaata yoon lay génn ci àdduna bi. yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam nee na mala boobu dina génn ñetti yoon ci àdduna bi première fois bi dina génn ci désert bi te bu génnee kenn du dégg ñuy wax ay waxam même màkk nit ñi duñu yëg ni génn na ci lay kon delluwaatee disparaître pendant diir bu yàgg. après mu génnaat feneen une deuxième fois te bu génnaatee nit yi dañ wax ci moom même ci désert bi nit yi dañ tàmbalee wax ci moom am na benn mala bu génn màkk dinañ wax ci moom am na benn mala bu génn est-ce que dégg ngeen ñuy wax ni que ni am na benn mala bu génn ci lay delluwaatee disparaître. pendant un certain temps ci lay génnaatee une troisième fois te fan lay génnee màkk day fekk ni nit yaa ngi woon ci jumaa bi di julli ci la benn tremblement de terre di xewee ci colline bi di As-Safa mooy colline bi yaay xaajaar doon taw di jaabante di woote wàllu ngir doomam Ismaïl alayhi salaam benn tremblement de terre moo fay xew ci la mala bi di fëkkee suuf si daal di fël fekk ni boobu nit yaa ngi julli. yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam nee na bu mala bi génnee suuf si boppam bi day takk poussière si lay yëngalee bopp bi ngir dindi poussière bi te bu mala boobu génnee nit yi dañuy jaaxle si mala bu ngande boobu fëlee suuf si ñenn ñi dañ xam ni que ni mala bi yàlla yónni la duñ jéem a daw dañuy des fi ñu nekk ngir ñu marqué leen soit ñu nekk ay nitu gëm soit ay naafeek ñenn ñi moom dañuy jéem a daw ngir rëcc si la leen mala bi di dàq jee ngir jàpp leen ngir marqué leen soit ak bant Muusa alayhi salaam bi soit ak jaaru Suleymaan alayhi salaam bi. te ci siwitu xadis bi yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam nee na dina am ay nit yi nga xamante ne bu ñu gisee mala boobu dañuy commencé di julli ci la mala bi di ñëwee seen ginnaaw jàppalente ne leen yow léegi ngay julli maanaam léegi wees na c'est trop tard ndax yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam prévenir nañu que ne bu mala boobu xasee ba ñëw bu fekkee ni gëmoo woon loo tuub ak loo mënti julli du la njëriñ dara. léegi nag la mooy histoire mala boobu ak taami maddaari benn saxaaba wu yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam bu ko gis. yenn boroom xam-xam yi nee nañ ko ni mala boobu mooy mala bi taami maddaari gisoon bi mu réeree Yemen ak batom bi. taami maddaari dafa nekkoon ci benn bato mu réer daal di teer ci benn île sa Yemen Orient si la taseeg benn mala bu bari karaw ngande lool te mënoo xàmmee boppee kenn bi ndax karaw bu bari si la mala bi tàmbalee wax ak moom te yàlla wax nañu ci alxuraan que ni mala boobu day wax. da doon wax ak taami maddaari daf ko nee ci biir grotte bi am na benn nit bu la fay xaar lu yàgg lool ba nit la doon wax almasiix ad-dajjal la. si la taami maddaari demee ci grotte bi mu fekk almasiix ad-dajjal ñu takk ko enchaîné ko si la dajjal nekkee di ko poser ay questions yu bari lool est-ce que lii xew na est-ce que lii am na est-ce que yonent bu mënu bind ak liir boobu ñëw na mooy Muhammad alayhi wasalaatu wasalaam bref posé na ko ay questions yu bari lool ndax dajjal bëggoon na xam fan la waxtam toll ngir ñu libéré ko. bi taami maddaari jógee foofu dellu Médine dem na ci yonent bi alayhi wasalaatu wasalaam daal di koy nettali li xew si la ko yonent bi xamalee que ni nit kooku mu gis almasiix ad-dajjal la si la taami maddaari tuubee dugg ci diine islaam ndax avant boobu chrétien la woon. kon moo ngoog mala boobu di génne suuf si bu àdduna di waaj a tukki te génnam bokk na si signe mag yi mala boobu dina wax ak nit ñi te dina marqué ñëpp ñu xàmmee nitu gëm yi yéeféer yi ak naafeek yi kon nit nekk naafeek du ko jëriñ dara ndax tôt ou tard dina feeñ gëm-gëm dafa war a dëggu te ferme munoo wax ni jullit nga te doo pratiquer nañu liggéey suñu gëm yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. leneen li ñuy bamtuwaat mooy que ni àdduna dina tukki dabba minal ardi dina ñëw waaye yàlla kese moo xam kañ la. kon nag bu kenn nekk fii di sonal boppam di ko jàpp ci xelam bi guddeeg bëccëg ba mu lay jural ay jafe-jafe ba nga fàtte li ëpp solo mooy yow sa àdduna biy tukki te yàggatu dara te espérance de vie 65 ans la te nit ki moom jamono jii nii yombul nga dund lu ëpp 100 ans kon nag julli li nga war a julli jaamu yàlla toppatoo sa njaboot ak si liggéey li ci des nga bàyyi ko ci loxo yàlla mu màgg mi wasalaam.
pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw.